waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf signal bi xam ne yaa ngi laaj jullee néew ku ci imaam raw naka la koy defee nga wax ne da koy fay wala da koy dabe xam naa loola ni nga ko laaj leerul waaye xam naa li nga bëgg a laaj maanaam jullee néew ñeenti kàbbar la ñeenti kàbbar yi faaw mu mat ndax ñooy farata yi ci maamum ci imaam faaw mu mat am na nag as wuute su tuuti su ci am association dinaa ko tudd waaye pour laataa loolu daal nga xam ne jullee na mu ñeenti kàbbar faaw mu mat. léegi bu fekkee yow maam moom da ngaa ñëw fekk imaam kàbbar benn kàbbar xam nga li séparé ñaari kàbbar yooyu ay ñaan la ñaan gi fa ñaan baax na moo tax njuumte la sax nga dégg ñaan ku mënul ñaan gi da nga wax nangam ñaan gi amul guñ yi te guñ yi man ndax du génn ñaan képp guñ ne kii dong lañ ko war a ñaan liñ lay wax rek mooy saa yoo kàbbaree indi baat yu tegtale sant yàlla ak màggal ko alhamdulillahi alqawiyil matin wala yu mel noonu daal baat yu tegtale ak sant yàlla ak kañ ko ak màggal ko bàkk ko boo noppee ca loolu nga teg ci ak salaatu ala nabi boo ca teg baax na boo ca noppee nga teg ci ñaanal néew bi doon na allah yaghfir lahu warhamhu baax na loo ko ñaan baax na léegi nag bu fekkee da ngaa ñëw fekk imaam kàbbar bare ci ak ñaan boo dikkee yow da ngay kàbbar bii mu kàbbar moom daal di ñaan comme ni mu ñaane bu kàbbaraatee nga kàbbar léegi bu sëlmalee nag ci ngay xam yow kon ñaata kàbbar la imaam jot kàbbar avant ngay ñëw ndax fekkee da ngaa ñëw fekk imaam di kàbbar na bay ñaan da ngay kàbbar na ci ginnaawam bu ñaan gi jeexee mu kàbbaraat am nga ñaari kàbbar bu ñaan jeexee mu kàbbaraat am ngeen ñetti kàbbar bu ñaan jeexee mu kàbbaraat muy ñeent bu sëlma yow sëlmal ndax sa julli mat na amma fekkee da ngaa ñëw fekk imaam taxaw di ñaan nga kàbbar ñaan mooy tam mu kàbbaraat nga kàbbaraat mu ñaan daal di sëlmal da nga yëg kon imaam rawee na ñaari kàbbar yooyu nag faaw nga kàbbar ko bi am sëlmalee moo xam imaam daal sëlmal rek ñu ne cas néew bi yëkkati ko faaw nga kàbbar ñaari kàbbar yi ñu la rawee bu doon ñett it faaw nga kàbbar ko bu dem benn faaw nga kàbbar ko wala néew bi mi ngi fi des di tëdd ba tey faaw nga kàbbar ko ñaan gi ngay ñaan ginnaaw kàbbar nag lañ na la ci mësab Maalik bu fekkee jot nañu yëkkati néew bi nga imaam daa sëlmal rek laataa ngay ñaan ñu yëkkati néew bi yow boo sufurlee kàbbar yi allahu akbar muy limu kàbbar yi daal di sëlmal amma ñaan yi nga war ci diggante ñaari kàbbar yu nekk nag bu fekkee néew bi ñu ngi ko tëral ba tey nga ñaan ko fekkee yëkkati nañ ko nag bu ko ñaan kàbbar yi te bàyyi sew si am nag tan xaw ca wuti ñoom ulamaa yi daa am ñoo xam ne bu fekkee da ngaa ñëw fekk imaam kàbbar ba tàmbali ñaan yow bul kàbbar da ko dab da ngay bàyyi ba mu kàbbar beneen kàbbar nga ànd ak moom te xam ne kon rawee na la benn loolu moo ci am ci ndax da nga ko xaar wala doo ko xaar bu dee ci ngirum Maalik dañoo sib nga ñàkk gee xaar waaye te boo ko xaaree it maanaam dañoo sib nga di ko ñàkk xaar waaye boo ko ñàkkee xaar it nga da ngaa fekk mu kàbbar di ñaan nga da kàbbar ci ko kàbbar boobu julli gi wér na waaye ñoom dañoo xam lañu gën a taamu mooy fekk da ngaa fekk imaam bi kàbbar bay ñaan boo ñëwee taxawal rek ba mu kàbbar nga soog kàbbar waaye loolu ci xaw a wóoradi léeg-léeg mooy man naam bi mu nekk mooy ñaan gu mujj gi te bu sëlmal ñu yëkkati néew ba boobaa da ngay mën a tegal si ñeent kàbbar doo mën a ñaan moo tax kon nag la yàlla rek mooy nga def muraaxatu xilaaf rek foo fekk imaam mu taxaw di jàng daal di ñaan kàbbaral ànd ak moom rek liw kàbbar yi mu kàbbaraat ci ginnaaw bii nga ànd ak moom nag bu fekkee mat na ñett nga yëge kon ñeenteel ba benn ba ca nga ko fekkoon kon réewu la benn kàbbar fekkee ne benn kàbbar dong la kàbbaraat nga yëge kon ci ñetteel nga ko fekkoon ànd ak ñeenteel kon rawee na la ñaari kàbbar boo defee nga fay ko ci noonu ni ma ko waxee xaw na leen di xam naa waaye boo teewlu dëgg nga xam ne bëgg a wax wala taala alam bi sawaab